xam ngeen lu ma bëgg ngeen jàpp ko Macky Sall 2024 février 2024 il sera plus président du Sénégal. ñi ma la ko waxaat fii laa koy waxaatee mu ngi dégg toog naa Macky Sall man ñaari yoon benn ba njëkk bi dañ toog ma ne ko da ngaa fekk nit ñi xiif la fañ ñi gumba ñi ngaana ñi ni mel nii léegi nag pour ñu bëgg la xam nga lan la gis nga ki la gumba bi xam lu mu bëgg xool ki xiif xam lu mu bëgg lekk ki feebar wér la bëgg ki la fañ dox la bëgg dëkk bi noonu la moo nga fi ko ñu mel moo tax nag am na ñu la mën a bañ di wax am na ñu la bëgg noppi ën na nga liggéey kon dëgg si ba dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne safoo seen bi di info actu 221 tey jii ki nga xam ne moo di Sang Ndiaye moom la ñuy dalal ci ay kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci njiitalu réew mi ginnaaw bi nga xam ne wéetoon nañ ci ñoom ñaar ñi le ci ay lenn ci kaddu ak li nga xam ne kat santoon na ko kii di président de la république du Sénégal ginnaaw di ko xam ne kat yii boo ko ci taxawee Sénégal dañ la jox bopp bu baax te Sénégal dañ la wuy bu baax te man mii la tamit dinaa la taxaw bu baax a baax ginnaaw ji moom mi nga xam ne kat Sang Ndiaye dafay xam ne kat ñetti mbir yi kat bokkoon na ci li nga xam ne moo di hôpital tali ak li nga xam ne kat moo di wàllum santé bu baax a baax muy hôpital bi la waaye kat dañu gis ni moom mi la Macky Sang Ndiaye dafay indi ay leeral bu baax ci diggante ak Macky Sall ndax kat kàddu yooyu mu ko waxoon ba léegi ginnaaw jiyee loolu la ñuy taxaw déglu ndax kat respecté na ko am déet. li ma lay conseillé ci liggéey bi ñett rek la tali na am tali yoon bu xam ne ku jóg dem bala ma dee ñu naan talee baax nga jóg rek dem si yoon léeg-léeg ngay liggéey yaa ngi nii nga koy 6 heures du matin bala nga yegg heure ba ñoom ya foo nekkoon nga noo te sération ma bëri xam nga day bëri kon tali na am ku jóg mën a dem si yoon après ngeen muy benn ma ne ko tabaxal école pour xale yi jàng yi pour ma nekk avenir islam avenir diin ji avenir réew mi pour ëllëg parce que xale mooy avenir rek muy ñaar beneen may tabaxal ay hôpital ku feebar mën a faju parce que nit ñi feebar dañu am te it waxal ak sa médecin yi parce que médecin yi da ngay jëm ci ñoom feebar ñu leen déglu si léeg-léeg droit gauche droite wala ñu ne léeg-léeg sax ma gis jigéen gu ñuy révélé naa ko tëggal waay ndax ba nga koy def neexoon na loolu du teggin loolu ñàkk yar la du tegg ñàkk yar la wax révélé ko ndànk rek gis naa ko révélé ni jëkkat ci bopp dapp ko fa ndof kon daa gi rek yàggul dara barki demoo jaay kon nag nañ def ndànk ñett yi bu amee ba pare nag lii ma xoon Macky Sall lay waxaat nag te ku fii toogaat su ma gis daal ko waxaat yàlla feeg ba ci kanam mooy na defar tali na defar école bu nit ñi xale yi jàngee ji na def hôpital ko feebar mën a faj te yomb nag waaye ticket 5000 am nañu ko amul ticket 1000 francs doy na sëkk lay def nga kii ko moom mi la di Sang Ndiaye day xam ne ak métit bu baax di cri de cœur ci lenn ak hôpital yi li nga xam ne ginnaaw ñetti fànn yi nga xam ne dégg ko nag kii di Macky Sall muy tabaxal li nga xam ne moo di ay tali tabaxal li nga xam ne moo di école waaye tabaxal li nga xam ne moo di hôpital ginnaaw ji nga xam ne bu yooyu weesoo pare nga teg ci ak ay offre bu wër-wër waaye kat moom mi la gis nañ bu baax ak métit lu bu baax ak joytu bu baax la àndal ndax kat xam ne lenn ci hôpital yi taxawaay bi war ci diggante li nga xam ne kat ñoo di médecin wala sage-femme yi wala ñeen district sanitaire wala ñi lëngoo ci wàllum faj bi ak faju aajo bi faj mi nga xam moo di faju hôpital bi la gis nañu amuñu benn yitte ak benn orma bi nga xam ne dañ koy jox leen ci ak patients yi la donte ñoom ñi le seen faju ak seen sol blouse yëpp mu ngi aju ci patients yi waaye gis nañu bu baax a baax ñoom ñi le du amul benn yoon respect ci ñi le sénégalais rawat na leen yi nga xam ne gis na ni moom mi le Sang Ndiaye di xamle bu baax a baax biskat am na sage-femme bi nga xam ne day xëcc bopp xale ba mujj bi bopp bi tàggalu ko ak li di baat bi mu nekk ay mbir yi nga xam ne moom mi le Sang Ndiaye yëkkati na ko bu baax ci bile gàmm jëmale ko ci ki nga xam moo di président de la république ak leen de cri de cœur yu bëri su ko defee dañuy taxawaat am ba léegi gën a gi dégluwaat moom mi le Sang Ndiaye ak Serigne Sang Ndiaye ak yenn jaam yi nga xam ne déglu na ko kii di président de la république ak lenn yi nga xam ne gis na ko moom mi le ci réew mi di Sénégal. pare ci lii léegi nag dafa am loo xam nit ñee ko bokk courant bi nit ñee ko bokk ñu koy taalaloo wàññi ko dund gii ñuy lekk nga naan ceeb ñëpp bokk ceeb ñëpp ba koy lekk wàññi ko wàññil ndox mii ñuy fay benn facture ndox rek nga bëgg nga fay 500 000 francs ci ndox seer na léeg-léeg tamit gars yi dañuy juum man sama facture yi ma jox léeg-léeg ma jox facture boo xam ne ñaata doo ko gëm ay 200 et quelques mille te man billahi la ilaha illa huwa sama facture maa nga seet jàpp rek la fay def jàpp kenn dafa sangoo mais loolu erreur la te boo demee nag ñu bañ da ngay xëccoo ñëw ba loolu demee du yoon nañuy jël contour yi li waay lakk nga tax ko
léeg-léeg ngeen ne nit compteur boo xam ne kii boo xam ne facture boo xam ne moom lekkul ko kon Macky Sall wàññil dund gi wàññil ndox mi wàññil courant bi location bi métti na benn kër 500000 métti na wàññi leen yëpp man dama ne lii ku ko def xam na nga ak Sanga Ndiaye daa la yóoxul daa la tàcc police yi nag ñëpp ñëw ci ma ku ñëw nag ma dalal la wax la ma lay wax wax kenn lu ñaaw nag man xaaral man naa wax ni lu ñaaw ku ñëw ci man dana tatagal la loo ma leen ma tontu la ci encourage baax nag parce que nag man seen réew mi ak kii yëpp yëpp man ku ko yor rek baax na waaye nag na baax rek na réew baax rek xam nga Mbinde Baye gi ni mel du yoon Mbinde Baye ba mu nekkee Mbinde Baye ba léegi Mbinde Baye ba mu nekkee Mbinde Baye ba léegi comme ni nga Baye Mbaye émission de waxee mu mil nii ba léegi li ñaaw na xam ngeen ñaaw na trop assainissement rek ñu yombee moom mi la Sanga Ndiaye ba léegi day xamle bu baax a baax yéen taxawaay mi nga xam ne autorités yi am nañ ko fii ci Kaolack ak lenn dëkk bi nga xam ne mooy Kaolack nekk dëkk Cheikh Ibrahima Niass Cheikh al Islam gis nañu boobu ba léegi mën nañ ne jamono ba dëkk nekk Kaolack ba Kaolack bu teewaatoo ni Kaolack meloon bu njëkk ba noonu la mel ba tey amul dara loo xam ne changé na ko ci mu nekk mbir bi nga xam ne ñaawlu na ko comme ni ko MC Niass ñaawloo moom mi la di Sanga Ndiaye xam ne ni kat Sénégal bépp autorité bu nekk di nga ñëw ci moom te kenn du jëflante kenn koo xam ne kaddu ñaaw la wala ndax kat moom mi la dina xam ne bu baax a baax képp koo xam ne ñëw nga ci moom dina fexe la tu jëflante yow kaddu yu rafet conseil la wax la li nga xam moom lay xamle ak li nga xam ne moom la gis ci gisam ba mi la Sanga Ndiaye kat loolu lay xamle bu baax a baax ginnaaw jee loolu moom mi nga xam ne Sanga Ndiaye kat am na ay propositions yi nga xam ne ba léegi da kaa joxoon ki nga xam moo di Macky Sall mu nekk ay propositions yi nga xam ne bu ko respecté woon ci Sénégal gi le mën nañ nekk li ñu bëgg mën na am daanaka dina am ba léegi dañuy taxaw dégluwaat yénn yooyu yi lee mooy lan ak lan la ci Sanga Ndiaye tegal ci rawat na yenn métiers yi nga xam ne am na ci courant bi ak li nga xam ne moo di facture yi rawat na luyaas yi rawat na dagg ay kii rek doo ci ay kii rek ndox mi jàll yomb na mais xool mi bàyyi di mel rapajo foo dem nga rapajo am naa fi benn kër gu ma jënd bu ko tabax xam nga ma tabax ndox dañ koo daanee defe ne moo di ba lool laal ndox mi mbënn mu mel ni géej gi gaa ngi nii loolu du yoon nañ ko defar waaye nag bàyyi waxoon na ko de bàyyi waxoon na lépp lu gouvernement àdd di seetli ñi nooy mel ni bàyyi ci kër si ñoo ci gën ñëw li waaye nag lépp lu yàlla di joxe ñoo ci ëppale te loolu moom wér na kon nag maa ngi wax ne politiciens yi maa ngi ndokk ñëpp ay sénégalais lañ man xaramal naa bañ kenn ci yéen ñëpp lay bëgg ñëpp bëgg naa leen ku nekk it la nga wax daal gën ba xam waaye boo toogee nag ma lay sol de moom mi la di Sanga Ndiaye xam ne bu baax a baax comme ni ko Baye waxee woon radiyallahu taala anhu daan na wax naan xam ni lépp cër bi nga xam ne nekk na Kaolack mën nañ ne fexe ci nguur amuñu ci benn séddu waaye nañ xam ne lépp lu yàlla di joxe ci séddu rek ñoom ñu ne Kaolack am nañ ko bu baax a baax maanaam Kaolack daal am nañ yàlla ba mat sëkk moom mi la Sanga Ndiaye Serigne Sanga Ndiaye xam ne bu baax a baax état Sénégal amul benn yoon bi nga xam ne taxawu na ko fii di Kaolack rawat na di nga xam ne ñoo di ëxlu Baye Niass gile ñi yabatu Baye Niass ak taalibe yi moom mi la Sanga Ndiaye day xam ne bu baax a baax kat Macky Sall mi ak ñenn ci ay pouvoir yu mel ni moom war nañu gën a góorgóorlu fi nga xam ne moo di seen kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko wax ko jëmale ko ci ñoom ginnaaw bi ñu toogee ci ni pegg waaye rawatina léegi li nga xam ne tamit nii Sénégal moom la ñuy taxawee di gis ñu koy defee à chaque fois que muy politique bi li bi dikkee carrément li mu lay wax ak après bu toogee li muy def ça fait deux moom mi la di Sanga Ndiaye xam ne ni bu baax a baax ku yàgg ci réew mi la ku mag la tamit mag bi nga xam ne am na xel te xam ne bu baax ni muy doxalee ci Sénégal moom mi Sanga Ndiaye day xam ne bu baax a baax ren la ci réew Sénégal gi lee du ñu respecté benn yoon li nga xam ne moo di kaddu ci rawatina ñi nga xam ne moo di politicien te kaddu lu am solo la ginnaaw jee moom mi nga xam ne Sanga Ndiaye xam ne ne bu baax a baax nag amul benn yoon ki muy giite ngaas wala kenn yoon ki muy fala naan diw la wala diw la dépp ku ñëpp képp xam ne ñoo ngi ci moom rek dina la teral tertu la ginnaaw ji li nga xam ne moo warloo ak yow mu def la ko ndax kat dara ñoro ko du politique du dara ndax kat moom am na lu ëpp politique am na lu ëpp lu mu am waaye leen rek moo ko ñor muy Sénégal baax Sénégal defaru ginnaaw ci ak propos yooyu la tax na kat mu xam ne bu baax ñaaxaat kii di njiitum réew di Macky Sall na jug taxaw bu baax a baax ci ba muy teel defaraat hôpital yi ba mu ñu xam ne kat jàmm ak salaam dina fa am kat ñi fajoo ci téeméer dërëm wala 1000 francs rawat na li nga xam moo di école ñu taxawal ko ba jàng bi nekkaat jàng ba mucc ay rawat na li nga xam ne kat moo di tali ñu defaraat ko ba xam ne képp kuy liggéey mbaa ngay fa mënta dem doo tardé benn yoon moom mi la Sanga Ndiaye xam ne la noonu kii di Macky Sall ginnaaw jee loolu moom mi la propos yi nga xam ne joxe na ko
mooy Sang Ndiaye kenn du ko dégg mukk ci lu ñaaw kenn du ko dégg mukk ci yi nga xam ni ak kat moom mi la kilifa gi mu doon kat ñu naan kat diw moo def li diw moo def li ginnaaw jëloo moom mi la Sang Ndiaye xam ne na kat Kaolack nekk na mbir bi nga xam ne dëkk bi nga xam ne bëri na loolu ak ndox moom mi lay dañ di ko sàkku bu baax ci bépp njiiti réew wala di ko sàkku ci askan bi la ñuy taxawaat bu baax a baax Kaolack gilee ndax kat Kaolack dafa bokk ci Sénégal te gis nañu bu baax a baax dañ leen a bedd rawatina li nga xam ne ñoo di langue politique yi waaye sa rawatina ki nga xam moo di njiiti réew mi di président Macky Sall ginnaaw ji wéy leen di abonné fi nga xam moo di InfoActu 221 ndax lépp loo xam ne ay jàngat la ak xaar nañ leen ko indi di leen ko teg ak leen ci jàngat yi nga xam moo di am Sénégal gile dañ leen ko indi wala leen li nga xam ni ñaa ngi koy wax tamit dañ ko indi bokk ak yéen di ko partager ak yéen wooy leen di fi abonné ndax lépp information yi leer la leen jox ak yi nga xam ni duñ ci yokk duñ ci wàññi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu